بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gannaaw buñu tuddé magu yalla tabaaraku wa ta'ala ñongi toroxlu ci kanamam diko sabbal andak diko sante di julli ci yonentibi sallallahu alayhi wa sallam julli gu ëmbalé njabotam gu selgi ak sahaba yu teddi ak tabi'in yi ba ila yawmiddin ya nañu ci yalla bokku bolé mbokk yu teddi ñongi len di nuyu yen ñepp bolé sen di len ziyara andak di ñaan yalla mu dolli ñu kattan bañu matal wër yu ak suñu sago té mu nangul ñuko ak mbolé sen julit ci mbaxam ak yërmëlé tay ji ñongi fassiyene waxtaan ak yeen ci tarbiyatul awlad ala ad-din wal khuluqil karim yar njabot gi ci diiné ak nampatal len jikko yu teddi mbok julit yi njabotul islam bi fa tabarakallah ñodi yakar yakar wayjur wante yakaru peuple bi yakarul islam njabor go euleuk ci lañuy sentu di yakar yalla genn ci ay a'imma yeliman yi borom alquran yu mandu yi atté kat yi djubal ci lako yalla di génné ëlëk insha allah ñi war nek njitu réew mi té ñu yaakar lén ñi doxal kom komu aduna bi ci lañu wara génn ñi nga xamni jigen dañu sënd ñu jur ñom njabor gu salihine yi ci lañ ko yaakar kon njabor gogou dafa war ñu yar lén encadrer lén ma sha allah ta'ala ba euleuk lañuy sentu ci ñom ñu mëno ko taxawé wanti ku sagane sen yar bayrene ak sen bop amuñu ben jikko tas yaakar la ci ay wajur mais tas yaakar la ci xet ak delu gannaaw borom bi ci alquran dafa wax ni ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara 'alayha ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يمرون صدق الله العظيم يني جم يلا جم يمسنتان تجم ويتاوي بامل فجل لن سن بوب أكسيني جبر أكسيني دوم سفر بس بنتما سفر صوص جا خم بس بنتما أي نت لن يكون خمبي أكينو جم ونديكو جامو تاي خرم nena im malaka yu soxor ño fa nek yo xamni duñu moy yalla ben yon ci xéetu mbugal lu mu len sante lu mu tartar nonu lañ koy defé yenn lolu umpuñu umpu julit bi ay bi la wacce umar ibn khattab radiyallahu anhu yusiyun fi sallallahu alayhi wasallam niki ya rasulullah naqi anfusana fa kayfa lana bi ahlina niki ñun de sang bi mën nañu gorgorlu bu muccel suñu bop mais fan lañu jaar ba njabor gi mucc lañu xamul mu tontu ko niko tanhawnahunna amma nahakumullahu anhu wa ta'murunahunna bima amarakumullahu bi fayakunu dhalika wiqayatan baynahunna wa bayna an-nar mu tontu ko niko da ngeen di len di téré li len yalla téré te ngeen sant len li len yalla sante ñu war ci jaar lolou dess ki ñu ko defé mën na dox seen digënté ak njabor gi bañ duggu safara mbokk yi est ce way jur yépp ñongi téré seen njabor li len yalla téré est ce way jur yépp ñongi sante seen njabor den yalla sante question bayyi fofu lé suñ ñëpp doon jaar ak seen njabor xamni dom ji la yalla denk njabor gi lé da nga ci am responsabilité ëlëk da addu ci kanamu yalla fan nga jaar ak yar bi nga waron yar so xame gaddu responsabilité bobu do sagane tarfatul ayni si yaram da xam jangam
jangu diine jangu xam xamam jangu metiem wante comportementam ak ay makarimu akhlaqam ay jikom nan lay magge ak jikko yu bax lu bon nga rocci lu bax nga rof ci bi di encourager est ce que way jur yeb tegonañ bobu choona ali ibn abi talib radiyallahu anhu allimu anfusakum wa ahlikum al khayra wa adibuhum sayyidina ali ne jangal len sen bop yeen way juri jangal seni soxna ak seni dom yiw ak yar bu bax way jur bi su fekente ni amna ay lacune ci bopam te mu xamni mom la yalla jital ci kergi ar rijalu qawwamuna ala nisas ala nisaa yaay kilifa gi te munulo demal wuti kula jangal ci suturu ak ndiek nga mën lo jang indir wa kergi ba nga indi ku la doy muy ñew ci bi keur nga tok sa soxna tok sa dom tok mu jangal len so gisé lo naw ci njabor ji nga encourager so gisé lo nawul nga li kat bëggu mako gis ci wax ci jëf ba ci ciolko mais wayjur yo xamni da nga nek sa bir keur xalel di genné batu saga mba bat bu ñaaw te déranger wula nit ku joggé ci all ba ñew jaxassok sa njabot di wax lu ko neex di sol lu ko neex te kenn du ni hein do kat mel nako amna kriftef wagne ko lol ci kriftef wayjur yorenti bi neena sallallahu alayhi wa sallam رحم الله رجلا قال يا أهلاه صلاتكم صيامكم زكاتكم مسكينكم يتيمكم جيرانكم لعل الله يجمعكم معهم في الجنة نين ين يلا يرم ويجر ونجوتم سخنسي خليش ندخ جولينجين ندخ بينين دي جولي أمين جاب ñi am ngant ba xamnañ ko am ngant du julli na tok sa gannaaw te nangu ñaan est ce dañu ko def su koor joté wayjur nek ci bi kërëm nek kliftef di xol ndax ñepp ñogi war wor ñi wara wor ak batal sharti ndax dañu ko def neena yann yalla yërem wayjur bo xamni yar na njabotam ba xalé bi tollu ci am kastuut muri ka top la nga denc ci alal ndax so wéré genn asaka dila top nan la jogol nga dem serti sa padjen diw nga jox ko nangam tamal la jox teranga demal serti sa nijaay nga jox ko nangam demal saraxi ji nangam si ñek ak sutura ndax da nañu ko def neena yann yalla yeureum wayjur bu tok bamu yag wo njabotam ni len xam ngeen ni diw bayim dundul yaayim dundul ki yobbu bayim bayima fi ciobara yalla la geeruma len dara na ngeen len xol butu yeurmane ko amul papa amul yaay mba ko ñak ben ci ñom ñaar na ngeen leen yeureum te bu leen leen xarab bu leen leen togn ndax da li fekk way jur yeb neena yann yalla yeureum way jur bo xamni wona njabotam ni ko na ngeen bayyi xal seen dekkando yi bu leen tirimer seen buntu keur bu leen fukk seen keur di soné bu leen leen togn su ngeen toggé ñam te mu leen ci may seen dekkando ngeen laq seen bir nek lek neena yann yalla yeureum way jur yu melni ku ko mel ak sa njabot euleuk bis penchuma yak sa njabot yene bok nek sa aljanna ndax nak nit da fay ñaan so jamo yalla bu recc ngeureccel sa njabot ku recc sa soxna reccul sa dom reccul wallahi recculo tay ji da nga janok suñu bari jël exemple ci xalé yu bari sore la joon ñan ñuy khulafa ur rashidun yi ñu gag laj len len ci sahaba sallallahu alaihi wasallam ñu gag laj len len ci nabi yuna ñu gag ñaata saara nek ci alquran ñu gag wante football kat xamnañu seen papa seen yaay ba seen mamar seen palmarès xamnañu mbeuri xamnañu tabarakallah fecc kat yi ak ñin ñi nga xamanteni ñaare mënuñu lu amul ben ndariñ ci sa diine ak sa aduna japp na ni lolu amna responsabilité parentale bo xamanteni duguna ci fofu le war nañu fexé itté bi xalé yi di am ci xam seen mbiru aduna nañu ko xamé seen mbiru diiné xam seen pok julli faratay ñap ak tim ak sangu set loolu ëlëk mo lool yalla laaj yonenti bi neena sallallahu alayhi wa sallam la yalqa ar-rajul rabbahu bi dhanbin a'zam min jahalati ahli baytihi
néna bis pinchima ben nit du ñew indale ci kanamu yalla bakkar bu reey ba dab reele sa njabot la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim reele sa njabot moy yalla denk la njabot gi yar loolen xamuñu al-qur'an xamuñu diine suñu julle sayon nekul suñu woré suñu worul sayon nekul ñu nek seen bop ba mak ci lool mel na len neex xolal tay bir keer yu bare télévision télévision chétan règle amna yu bax mais yu bon ya upp mais wayjur bu nek war na nek responsable ci bir keeram amna yo xamni su ko xalé yi dé sétan nga ñew fay nga tej ni li bok ci waxuma télévision mi jëlul tablette ak téléphone portable xalé bo gis mi yek téléphone am ak connexion internet lan lay xol amna yu bax amna yu di bon ma japp ni kullu kuy wayjur yore njabot go xamanteni gennagul sa loxo am nga droit de responsabilité lamu tey diga xol nga ñew nik li dan la so gisé lu bax nga encourager ko sa so gisé safane gën ko li bu mu ko gisati mais bayyi sa dom portable mu am connexion nek ci lu ko neex guddi ak beccëk lolu musiba la tabarakallah jarna bayyi xel ah gisunu jamono ji xetu ngon gu nek xalé yu ñoo sakku xalé yu tuti ñu sakku len ray len rayante gi boccante jass gi mi yili yeb so xolé ba ci bir ay xalé yu genn ci mbedd mi ken yarul len ndax bir keur moy premier base société bi fekke ñaari way juri nek nañu royu ka ci sen njabot xalé yu su len royé genn lu mu def mu bax mi su fekke ñaari way juri duñu royu kay da nga genné baat yu ñaaw sa kanamu dom japp na ni bayamako wax lu jaddu la da ngay saga ci sa kanamu dom japp na ni yaayamako wax lu jaddu la da nga yuri sa dom mu jëndal la sangara suma ge yaangi formé nankatu sangara yaangi genn yoni sa dom ci tapalé suma ge formé nga tapalé kat ak yuni mel ma japp ni ñaari way juri war nañu xam sen responsabilité amam Allah ci kanamu yalla ëlëk su ko défé lepp lo xamni doye di la sen digeunte sen dom waru ko gis ndax xale bu lu mu gis ci ëllëgé japp na lool moy référence ñu bayyi xelit réseaux sociaux yi suma né réseaux sociaux yi Facebook WhatsApp yi am ci aduna bi yépp amna yu bax mais amna yo xamanteni amul ben ñariñ li ngay jël ci temps ci Facebook wallahi mënu nga ci jang jukki alquran mënu nga ci jang sar mokal ko mën nga ci jang turu yalla mokal ko wanti suuma ngon jot ci ndekina ki reena ki fetchina ki duguna ci gennina ci xali xalina yile amul njariñ te donc wayjur yi war nañu jël précaution xalel amna temps bu mu wara fowé jaduna mais amna temps daf ko wara jang mais suñu jëlé xalé yi suuma ngon jot ci tablette ak fo ak télévision lañu waron rof sen bir xel yi ak sen ay jukko duñ ko ci def kon temps bobu lay tan wu reey la bu ñu pertal ñu bayyi ci xel bu baaxa baax ñoo ngi deggmal nawet legi école tej xalé yi def sen examen paré nak tambalé vacances ñu ni sorti xalé bu ne tagula papa yaay suñu école may def sorti fan ngeen jëm su dé ci ndar la ñu ni ñi nga jëm hydrobas te gisi boru geej gi wallahi ma ngi jax way jur yépp ñu jël ay matukaay ku sa dom tagoti ñaara fi mën am bu ko bayyi ba nga bayyi ko jog and ak mom fekk ko famu nek yalla dana dogal man mi jani faral dem ci boru geej ga fu sore def samay askar ba tombe ci lo xamni nina li wayjur bu xamone ni ku taggu sa dom ci li lay nek ken du gennati bir keer yi bayyi sa dom yarulok mu and ak ñeneen nek ci sen bop 7h du matin ba 8h du soir ëllëg lu feñ sa kër ga ya ko bayyoon bayyi sa kër xalé bu jigéen nawleem bu góor ñëw dugg si fekk papa ak yaay nga bayyi leen sa biir néeg te titulloo lii lay kenn xamul lu mu doon kon yile ay fayit de responsabilité la si diggante wayjur yi ak yar njaboot gi yàlla dafa fiir ci doomu aadama yàlla fiir ci diine kon wayjur dafa fiir si njabootam njabot bu goor ak njabot bu jigen buñu bayyi xalé yi xaptal len ci sen bop lu way neex mu def
ëlëk les résultats moy rek ku rek di rëccu duggal sa loxo sa baram ci gemin nan suma yegoon fek suma yegoon wessuna yonent bi neena sallallahu alayhi wa sallam kullukum ra'in yeen ñep ay sam ngeen te kenn ku ne lamu nek di sam ëlëk dañu ko laaj ci kanamu yalla subhanahu wa ta'ala neena wal mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha yow jigen bi jabar bi sam nga ci sa neegu jëkkeur dañu laaj ëlëk fa nga mujjé ak dépenses ya foko duggal ndax téewon nga sa bop ndax samone nga sa ngor ak sa njabot yow borom kër bi sam nga ci kanamu soxna siñu denk ak sa dom yi ëlëk ci kanamu yalla da ka tontu ëlëk ndax dundal nga len ndax sang nga len ndax yar nga len yow surga bi employé bi am nga sam ci liñu la denk da laj ëlëk inshallah ci kanamu yalla fan nga mujj ak denkané bobu ak fan nga ko tek kon kenn ku ci nek am nga responsabilité amam Allah ci kanamu yalla ëlëk pour rendre compte lañu la denkon yalla ñu yalla may suba yu rafet yonenti bi neena sallallahu alayhi wa sallam la an tu'addib waladaka khayrun lak an tatasaddaq bisa'in neena kenn ci yeen yar njabotam yar gu rafet mo gën andaru wurus soko amé won nga sarxé ko lolo ko gën yar njabot gu rafet da ka titéro kenen dina ko titéro nation bi dañu ko jariño yar bu bon da ka reccu ñepp delo ko yaayam ak papam mu nek lo xamanteni échec la ci société bi nañu bayyi xel yar fi ci Afrique ñi jang nenañu population démographique population Afrique ci mu tollu ni yalla limu ko may doole moy la jeunesse xalé yi amul Amérique amul Europe amul Asie kon xalé yalla may Afrique may ko Sénégal suñu len yaré yaru jikko yu rafet ëlëk wallahi lolou puissance mondiale la puissance bi am xalé yu am xel ñu jangal len bañu autonome mën démon sen bop lolou kuko am ci réew am nga puissance am nga doole xalé yi tay bari na ño xam dem nañ ba mag ñi ngi dëkk seen kër yaay seen pap amuñu autonomie lu ko waral kenn bayiwu rek ñu dem dom sokoy yéré ba mu mel ni mu wara mel dang koy may autonomie jangal ko liggéey jangal ko wuti wutal ko soxna dëkk ki ci kër mu demal bopam mais xoolen ñi ñu wër ñëpp ci ñu ëpp ñi ngi seen kër papa ñi ngi seen kër yaay ba sax bi jew lolu xam ngeen du ndam lolu du sak fa tabarakallah ku ci am sa dom jamono biñ ko waré yar muy xalé bu ndaw nga bayiko ko mbeddi mi bayiko a jardin d'enfant xey suba yobou ko école tubab mu recc na su amé bac nga gawantou yobou europe waw ki nga yobou europe à 17 ans 18 ans matul dara amul jikko diiné amul yaru diiné su démé fekk ño xamni gisul jakk gisul juma ken te ko siratal mustaqim lo bëgg mu am ka su amé fukki at su délucé su tudon mohammed edouard la tuddu turba fa nek mi jikko tubab ak jikko kafir lay am suré dombu jigen duguna ci lu yonam nekul ba xey suba indil la musiba narullah nuñu gawontu buñu gawontu nañu baye yar gi ba nopi dugal makarimul akhlaqi eul xale bi école bu mu neba université inshallah taala yalla mu nek sutural yonentibi neena sallallahu alayhi wa sallam rahimallahu walidan aana waladahu ala birrihi neena yanna yalla yeureum wayjur bo xamni yarna domam ci mën ko teral nga yar sa dom bu mën la teral koku dafa laaj naxante wax ju rafet jappé ko domu adama jappé ko nit ak cërem mais so bëggé jël sa dom yar bi yépp wessuwul gëdd wessuwul saga wessuwul daq wessuwul reub su xey maggé daf la bañ daf la soré néna na ngeen yar seen dom ngir ëlëk bu mën leen teral yonnati sallallahu alayhi wasallam amna ko ñew ci mom ni ko ya rasulullah man abaru kan lay teral mun ko teral sa ñaari wayjur mun ko sama ñaari wayjur ne genn nañu aduna mun ko teralal sa dom ni nga amé cër ak aq ci sa ñaari wayjur nonu nga amé cër ak aq ci sa njabot kon sa wayjur su dundasul teralal sa dom tabarakallah ngir ëlëk dom joju mën na teral ni la wayjuri terala won yalla ñu yalla xir ci bopam depp lañu alquran te samul ñu njabor gi
ñu sax ci siratal mustaqim allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la matrudan wa la mahruman bi rahmatika ya arhamar rahimin.